ñi saytu feebar bi ak di ko faj dajale naa leen aussi ak waa armée nationale gendarmerie nationale ak police ñu xamee leen ci turu force de défense et de sécurité dajale nañu aussi service yi nga xam ne yëpp tey jii taxaw nañu bokk ci xeex bi nga xam ne nekk na xeex bu àdduna bi yëpp di def contre jàngoro joo xam ne ñu ngi ko tuddee Covid-19 te tey wër na àdduna yëpp ñoom nag ñi nga xam ne ñoo nekk kër docteur ak ñi yor comité national boobu dama tàmbali di leen sant bu baax ci liggéey bi ñu jot a tàmbali bi fii ndax ba mi amee ba léegi taxaw nañu temm guddi ak bëccëg ñu ngi dem di jël prélèvement yi ñu ngi faj maladie yi ñu ngi isolé ñi nga xam ne itam dañ leen wàll wala boog toogoon nañu ak maladie ma bëggoon tam dalal xelu waa réew mi si ni état bi muy nguur gi dana jël bépp matukaay bu mu war a jël ngir mën a xeex feebar bi di Covid-19 mu bañ a nekk lor bu mag ci suñu réew fii ñu toll tey am na li ñuy wax foyer de transmission maanaam feebar bi feeñ na ginnaaw bu mu amee ci Ndakaaru mu doon ay cas yoo xam ne dañ ko importé yàlla def ci cas yooyu ñaar faj nañ leen ba ñu wér am nañu yaakaar si ñeneen ñi waaye amaat na ci Touba benn cas boo xam ne moom it ba mu jóge Italie ñëw yàlla def na dafa wàllu waa këram ak li jege ñi ko jege woon ba ñooñu tey jël nañu benn centre de santé bu nekk Touba ñooñu foofu lañ leen di toppatoo lépp li war ci seen wér-gu-yaram docteurs yi déplacé wu nañ pour dem dinañu aussi déployer hôpital militaire mu ñëwaat Touba ngir continuer di jàppale waa Touba ci wàllu santé publique ndax loolu tam dafa war a wéy kon mbir moomu nag xew moo indi waa situation bu bees te tey lu ëpp juróom-ñaar fukki nit ak lu topp ñu ngi leen di topp di leen isolé ni nga xam ne noonu lañ ko war a defee ci feebar bi ngir ñooñu bañ a wàll ñeneen bu fekkee am nañu feebar bi loolu nag moo tax docteur yi nañu bu ñu bañee mbir mi ëpp suñu loxo ba mel ni yenn réew yi faaw ñu fagaru bañ a bàyyi ba mu dal suñu kaw su boobaa suñu ay hôpital ak personnel bi ñu yor du mën a du mën a faj lim boo xam ne dana jégg dayo te bu boobaa Sénégal dootul mën a yenu dootul mën a attan feebar boobu li ngir ñu fagaru nag moo waral ginnaaw matériel yi nga xam ne santaane naa ñu joxe ko ak koppar yi mu laaj ci wàllu wér-gu-yaram ak déplacement équipe yi ak jënd matériel yiy protéger ñiy faj ak ñiy protéger ñi feebar war nañu fexe ba lii OMS wax muy organisation mondiale de la santé nga xam ne moom mooy joxe recommandation maanaam ay tegtal yi réew yëpp war a topp ngir bañ feebar bi jéggi dayoo loolu tax ma ne ginnaaw bi ma leen dégloo ñoom experts yi jël naa ay dogal ci li nga xam ne mooy wareefu état mu wareefu nguur gi bi si jiitu mooy dinañu dindi tere ndaje public yi nga xam ne dafay faral di am xam ci stade yi moo xam ci bépp xeetu manifestation publique sur l'ensemble du territoire fii diiru fanweeru fan selon ni feebar bi di évoluer ñaareel bi tam gis nañ ne am na bateau yu doon ñëw lu bare di indi ay nit yu jóge bitim réew loolu tam dakkal nañ ko fii ba jëmmi jamono te it wax nañu ñu renforcer contrôle yi ci frontière yi nga xam ne mooy frontière yi ci suuf ci frontière yi ci suuf wala frontière yi nekk ci aéroport yi wala boog yi nekk ci port bi loolu yëpp am nañ waxtaan bu yaatoo yaatu tey pour yokk kattan ak nit ñi ko war a saytu ak matériel bi ñu war a yor pour que tam feebar bi bañ di ñu duggee ci frontière yi ñetteeli mesure bi tam ñu ngi ko jël ginnaaw bi
benn xale ci ñi ñu téye woon ci Touba génne dem école am te mu bokkoon ci ñi feebar kon déjà waa classe boobu ak ñamu gisoon ñu leen di daal di ñoom itam isolé ngir ñu bañ nag loolu yaatu moo tax ñu jël mesure tëj école yi ci diiru ñetti semaine bon à partir de lundi altine bi di ñëw maanaam école yi day tëj kon mel na nu weekend bi bu paree école yi dañu tëj ci diiru ñetti semaine muy école yu ndaw yi école maternelle ba université ngir ñu éviter moytu lépp loo xam ne dana indi ay jafe-jafe ci wàllu woowu ñeenteel bi tam mooy jël nañ ay dogal pour renforcer protection maanaam kaaraange personnel de santé parce que ñoom itam ñoom docteurs yi ak infirmiers yi ñi nga xam ne ñooy njëkk a jot maladie war nañu bu baax a baax assurer seen kaaraange ci équipement ak ci lépp loo xam ne dana tax ñu moytu ñoom it ñu am contamination ndax feebar bi xamul docteur xamul ministre xamul président xamul maanaam kenn jomb ko mën na dal si ku ne te mën na la dalee nu nekk ndax ki ngay toogal mu lay wàll peut-être sax doo xam ne ku yor feebar bi la loolu tax nag dañ war a gën a fagaru juróomeel yi donc dañuy taxawal formalité yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko jëmale ko ci wàllu aj pour li concerné jullit yi aj màkk wala boog pèlerinage chrétien ñoom it waroon nañ di def seen pèlerinage lu yàggul dem Rome dem Israël def circuit bi ñu daan def loolu yëpp dañ ko arrêté bi jëmmi jamono mënatul donc taxawal nañu formalité yooyu ministre de gouvernement bi waxtaan na si démb ak yéen loolu tam mu ngi découlé si li réew yi nga xam ne fa lañ war a jëm jël nañ ay mesures ne seen réew fi mu nekk dakkal nañ loolu lu mel nu Arabie Saoudite muy umra bi muy visite yi muy aj bi ñoom jël nañ dogal boobu ne ren ji suspendre nañu bépp activité bu jëm si aj bi te ñoom it ñu gën a xam fu feebar bi jëm lii nag moo tax may wëlbatekuwaat nag si kilifa diine yi di leen lancer appel mooy di leen ñaan ñoom seen bopp ñu taxaw ci mbir mi waxtaan ak seeni jaboot waxtaan ak seeni taalibe ngir lii ñu wax te wér-gu-yaramu askan bi tax ñu mën ko doxal ngir aar askanu Sénégal loolu jàpp naa ne kenn ku nekk ci ñoom war na ko taxaw ci bu baax a baax ngir lii ñu wax mën a am maa ngi rafetlu it nag li nga xam ne kilifa jàngu bi def nañ ko ba pare parce que ñoom déjà def nañ appel bi jël nañ décision pour aj li nga xam ne moo aju ci seeni manifestation religieuse li jëm nag ci nguur gi ba tey ñu ngi dëgmal suñu 60e anniversaire muy 4 avril 2020 nga xam ne dañu pare woon défilé bu mag a mag ndax ren la réew mi di am juróom-benn fukki at waaye préparatif yooyu yëpp nag mujj nañ ko teg ci suuf ndax bu réew bu ci feebar nekkee surtout feebar bu mel ni bii di Covid-19 nekk feebar bu mën a wàlle lool mën a yàq lu bare mënatuñu nekk di def ay fête moo tax fête 4 avril bi dañ ko arrêté moom it dakkal ko ba nga xam ne benn manifestation mooy am ci palais bi lay nekk le 4 avril ak ñi nga xam ne ñoo ko seq ak njiitu réew mi ñu def ko nag ci turu Sénégal yëpp ba tax na même région yi su boobaa du aaju ñuy def levée de maanaam ñuy def prise d'armes donc benn prise d'armes mooy am au palais de la République pour mandargaal feetu 4 avril 2020 loolu mooy li nga xam ne moom méngoo ak tey li ñuy dund fii ci Sénégal kon maa ngi woo population bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu respecté itam li nga xam ne moom la waa kër docteur bi wax ci wàllu cetum loxo ci wàllu lépp li ñu leen di santaane ci nuyu wante beeg raxas loxo yi surtout si ndaw ñi ak lépp loo xam ne ay mesures la yu ñu wax te ñu ngi koy génnee ci télévision yi bés bu ne di ko wax ci rajo yi
loolu buñ ko defee am nañu yaakaar ne suñu borom mën nañu jàppale ginnaaw bu ñu fagaroo ñaanee aussi suñu borom jàmm mën na si am. maa ngi terminé tam ci suñu mbokk yi nekk bitim réew jamono ji ñoom jaaxle nañu lool ndax am na ci réew yoo xam ne tey Sénégal bëri na fa ay doom réew mu mel ni Italie réew mu mel ni France réew mu mel ni Espagne bëri nañu fa te nit ñi jaaxle nañu waaye li ñu leen di wax rek mooy fii ñu toll nañu ku ne fa nga ne na nga respecté tam li kër docteur yi wax ak nguur ga nga nekk réew ma nga ne la mu dogal buñ ne bu kenn génn bu kenn génn bu ñu ne nañu respecté ay recommandation nañu ko def nañ leen ko digalee te xam ni xëy na buñ ko defee yàlla mën na def sutura en tout cas maa ngi leen di waxaat suñu solidarité maa ngi ñaan aussi ñi nga xam ne bàyyi nañ avion yi di jël yoonu suuf loolu moo gën a garaaw parce que dugg boo xam ne kenn du la contrôler loolu da nga lor sa njaboot parce que sa njaboot ngay njëkk a wàll balaa ngay wàll société bi donc loolu aussi ñu bàyyi ci xel moo tax faaw ñu renforcer contrôle sanitaire ci frontière terrestre maanaam muy frontière yëpp yu nekk ci buntu Sénégal mais aussi ñu wax leen rek suñu solidarité et dinañ nekk en contact ak ñoom via suñu ambassade yi ak consulat yi ba nga xam ne bu ay situation amee ñu mën leen taxawu ñoom it ak fu ñu mënti dëkk lii moo doon ci gàttal kàddu yi nga xam ne tey amoon nañ ko fii ginnaaw bu ñu xoolee situation bu bees bi di ñaan yàlla nag mu yem fii ndax ñu mën a jublu ci yeneen i mbir kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp